Formatrice professionnelle agroalimentaire, diplômée de l'UTEA. Sama entreprise mi ngi tudd Ndaam Kër Mamour Lo. Muy entreprise formelle boo xam ne yàgg naa ci liggéey bi. Depuis 2014 laa am sama registre de commerce ak sama NINEA. Di liggéey ci muy liggéey bu ma xam. Yàlla def ma jàngal classe ba ñëpp am CAP. À 2000 projet bu ñuy wax projet Padia. ñoo ma sélectionné def ma maître artisan à 2016 ma liggéey ak ñoom ñaari cohorte. Deuxième cohorte bi ma am 100% réussite CAP élèves yi ma jàngal ñëpp am. 2017 ñu jox ma diplôme d'honneur d'enseignement professionnel par l'État. Transformation di lu ma bëgg di lu ma xam di lu ma jàng di lu ma xam loolu njariñam bëri na ñoo xamante ni buñ ma seetaanee dinañ ni kee madame Sarr la parce que 14 régions Sénégal yi wër naa ko di jàngale ay femmes di jàngale ay jeunes ndax projet 3FPT doon naa liggéey ci 5 cabinets damaa yor sama unité di am samay élèves di recevoir samay ay étudiants parce que étudiants université yu bu Thiès dañ may jox ay élèves di ñëw ñuy def ci man stage parce que bu fekkee dañ def transformation ba war a def seen master dañ may envoyé ñuy ñëw am sama unité 3 mois balaa ñuy def seen master. Bu yàggul rek lañ ma jox élèves yoo xam ne bi ñu jógee sama unité bi ñu demee def seen master am nañ ko. ISEP bu Thiès aussi dañ may jox ay élèves damay recevoir ay élèves dama doon jot ay subventions vraiment transformation métier bu noble la métier bu baax la. soo ko gëmee nekk ci di ci def li war formel di fay say droit di def li nga war a def di nga ci gis njariñ gu baax a baax. dama lay wax yi ma maîtriser ci métier bi transformation fruits et légumes dama koy def di ko jàngale. Céréales locales dama koy def di ko jàngale. Saponification dama koy liggéey di ko jàngale. Cosmétique dama koy liggéey di ko jàngale. parce que ku ni CAP xam ni général la produit laitier dama koy liggéey di ko jàngale. yooyu yëpp nag suñu borom jox na ma xam-xam boobu mais li ma yéene ci sama xol état du Sénégal mu jàppale ñu ci ñu am ay ñun nga xam dañu jox xam-xam bi ñu am centre de formation yoo xam ne li ñu xam duñu ko denc dañu koy tasaare ci njabootu Sénégal ñu jariñoo ko réew mi jariñoo ko. Sénégal gi ku bëgg mu dox di nga jàppale ndaw yi te di nga jàppale aussi jigéen ñi parce que ndaw yi. da ngay gis ndaw loo xam ne day jàng ñi ñuy former ñun dañuy jàng am seen CAP mais boo gisee ni bu ñu amee seen CAP du ñu leen jàppale ba jox leen liggéey wala ji jàppaleen ay subvention yoo xam ne dina am bérébu liggéeykaay wala bu ñu kiyee comme ni ko Uli waxee ñu di leen yombalal FRAI autorisation FRAI parce que ñun ni ñu def ba am ko ñun xam nañ ko parce que dañu ci dem ba am ci yenn expérience yi ñu am ko. donc kon bu ñu sañoon suñu doom yi ak suñu sœurs yi ñu jàppale leen ñun nag suñu xam-xam bi suñu sañoon ñu tabaxal ñu ay centre de formation. centre de formation ñu jàngale suñu xam-xam bi te xam ne buñ ko jàngalee Sénégal dina jëm kanam parce que am nañ yéene bi ndax ñun Sénégal rek lañ am. bañ juddoo ba tey ñu ngi Sénégal lépp lu ñu am ci biir réew mi lañ ko amee te ci biir réew mi lañ koy defee. foire bi doxul te dañu jàpp ne xanaa comme weer bi mi ngi soog a dee peut-être balaa le 10 ba ñuy kii dina tane mais pour l'instant foire bi moom doxul wax dëgg yàlla. nit ñii ñëw dañuy wër rek mais carrément jënduñu wante nag doxul ba ñu ngi gërëm président Dame Sall parce que Dame Sall. suñu amoon Dame Sall yu bëri Thiès defe naa Thiès dina gën a développé parce que mi ñuy jàppale fii ñu nekk tey jii fii ñu nekk am na ñoo xam ne ñële dañuy jënd mais ñun ñi nga xam ne dañu bokk femme du Sénégal ñu ñëpp dañ ñoo may fii nii ndax transformation bu amul subvention vraiment duñ ci mën a dem parce que boo gisee produit yi buñ ci bëggoon a génne stand dina metti kon état lim ñu war a defal mooy jàppale ñu transformation xam ne bu ñu jàppalee réew mi la jàppale. parce que ñun suñu jëmee ca suñu liggéey bi doxee réew mi dina jëm ca kanam jàppale ñu ci matériel jàppale ñu ci ay machine jàppale ñu ci ay centre de formation yoo xamante ni dinañ leen jàngal carrément liggéey bi lii la. parce que produit yi suñu borom may na ma ci benn produit bu ne mën naa ci defar lu bëri ñebbe du ci café rek laa yam damay defar café ñebbe caagri bi cere bi yooyu comprendre ngeen ko poudre bi akara bi
gâteau yi lépp dañ koy defal ci ñebbe te bu ñu waxee produit bu nekk mën nañoo wax lu bëri luñ ci def ci fruits et légumes céréales locales parce que gis nga bii passé nii foire bi passé cosmétique laa indi woon ay lait de corps parfum de chambre ainsi de suite waaye changement dafa am dafa war a am heure boo ñëwee war nga indi lu bees doo jaxase nag lu bëri table bi dafa ndaw waaye li ñu fiy defar macha allah bari na trop te yéene nañ ko jeune Sénégal yëpp ak jigéen ñëpp. sant sama borom kër moom mi nga xam ne moo ma bàyyi ba ma mën a ñëw ci foire bi am fi fukki fan ak juróom di fi jéem a dàq suñu wërsëg ak di jokkoo ak ñu baax ñi. di sant bu baax aussi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal stand bi muy ñu baax a baax parce que man maa ngi nii exposé waaye li may ñëw bariwul sama doom bu jigéen bi uli ak ñi fi nekk ñëpp su ma ñëwulee dañ may lalal di ma jaayal te macha allah seen baax rek moo ko waral kenn ku ne daal li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom foog naa Sénégal bu doxee noonu rek dina jëm ci kanam. maa ngi tudd Aminata Dramé madame Ndiaye Aminata Dramé dëkk cité Sofraco di femme de développement femme transformatrice nekk présidente groupement takku liggéey sopp nabi bu Sofraco nekk Refabek en partenariat ak agricole marché bio bi nekk fii 10e waaw vendredi ak samedi nag la ñuy jaay foofu mais du toujours waaw léegi nag sumay produit ay épices laay defar ay poudre ail poudre jinjeer poudre laurier poudre fenugrec grain fenugrec poudre xorompole ay grain de nebedaay poudre nebedaay ak ay poudre buy ak ay confiture papaya ak ay céréales dañuy defar céréales dañuy jaay ay papaya di jaay ay pamplemousse citron yëpp li nga xam ne ay produits bio ñun moom la ñuy jaay ay produits bio moom la ñuy jaay sirop Dakar sirop jinjeer sirop bisaab ak yëpp dañ koy defar sirop màdd yooyu yëpp dañ koy liggéey ay savon eau de gel yëpp dañ koy defar macha allah affaire yi produit yëpp doo ko mën a indi fii teg ko parce que comme foire bi ni mu waree doxee gi ko moo tax dañuy def lu yam rek di indi waaw ndax produit bu bees tàq lañ leen indil ndax bëgguñu jël loo xam ne dañ koy téye lu yàgg di leen ko jaayaat moo tax toujours produit bu ñu indi rek day nekk lu bees waaw moo tax li fi nekk yëpp lu bees te gisoo yii sax amagul étiquette dama ko sol nii indi ko war a taf étiquette yi nii ngeen egsi ma bàyyi loolu pour mun a wax ak yéen. xam nga liggéey moom yëpp boo gis rek am na coono ndax nit bu dee da nga bëgg jaay lu sell lu set ak li nga xam ne moom ngay lekk di ko jox nit ñi ndax man damay liggéey loo xam ne lii yëpp dama ciy employé sama kër di ci liggéey di ci togg di ko jëfandikoo sama kër lu ma ci defar tam damay bàyyi sama kër pour samay waa kër muy confiture papaye bi confiture pastèque muy confiture ba mun ti defar dama koy bàyyi kër ga conservation légumes ak yëpp dama koy defar waaw liñ ciy daj rek mooy defar ba mu sell rek parce que nit moom boo bëggee lu defar lu baax mu barke il faut nga def ko mu sell set waaw ndax set gi moo war a njëkk ndax lépp looy defar rek di produire rek war na fekk nga jiital set defar ba mu set nga doog a defar lekk yow jox nit ñi nag ñu doog a lekk waaye yow defar loo xam ne da nga koy indi te yow fekk yow say waa kër duñ ko jëfandikoo loolu kenn du ko def nit looy liggéey rek na nga ko njëkkee sa kër ba pare ba ñu ñam ko ba pare ba lekk ba pare ba xool nga doog a génne ko nag indi teg ci marché bi jaay mu xam wóor na ne lii boo ko jaayee du taxaw parce que defar nga ko mu sell mu set ndax li nga yéene sa bopp moom nga yéene doomu aadama yëpp waaw ndax liggéey boo xam ne dafa liggéey boo xam ne boo ci deful luñ ci war a defee day feeñ ci produit yi moo tax boo ciy liggéey da nga koy liggéey ba mu sell waaw bu dee laaj bi da nga koy jënd ay kees séché ko boo xoolee bu mu set toqal ci tuuti eau de gel benn toq bu ndaw raxas ba mu set séché ba mu wow ci ker muy jinjeer bi la même chose da ngay raxas ba mu set xoos ba mu set séché doog a wal tamit doog a def say pot def say étiquette waaw confiture tam noonu la da ngay comme léegi boo dee da nga am papaye di ko jaay fii da ngay bàyyi ba nga xam ne am na ay 3 jours 4 jours 5 jours nga xam ne dem na ba nga xam ne vraiment ñor na ba ñor te xam ne lii boo ko fi bàyyi day yàqu nga dem sa kër transformé ko def ko confiture. ñun de dañuy sant yàlla di sant Dame Sall mais ak ñoom maire Fass Seck Fademba Sané ndax Fademba mooy suñu présidente maire Fass Seck mooy suñu secrétaire général Dame nag mooy suñu coordinateur macha allah moom moo créé chaque année foire internationale bi ndax à Dakar dafa am man def naa 25 ans de foire ndax dëkkuma fii Dakar laa dëkk
sama jëkkër jëlee retraite laa ñibbi si fi Thiès waaw ñu boole maag ministre Pa Amadou Ndiaye dégg nga 2012 ma dem ci moom ñu boole maag docteur Pa Amadou Ndiaye moom ci boppam mu fayal ñu ay formatrices ñuy jàng transformation ndax man bi ma nekkee Dakar commerce laa daan def waaw di yónnee sama tante yi dem di voyage laa yóbbante di jënd di exposé di jaay noonu laa fa nekkoon waaw di jënd itam ci Syriens yeeg naar yeeg yëpp marocains yi fa nekk ku nekk ma jënd seen bagage ci teg mais bi ma ñibbisee Thiès ci laa jàng transformation te léegi lu tax ma jàng ko Pa Amadou Ndiaye moom bi ma ànd ak moom la ñu fayal ay transformatrices bi ñu commencé fayal ay transformatrices ci laa dugg ci liggéey bi ndax ba ma nekkee international dama daan gis ay femmes yi exposé seen produit ma yëf yi neex ma bëgg ko yàgg ko bëgg te aw ma woon yoon bi mais moom moo ñu fayal ba tey jii man ma yor ci sama bopp yor ci samay njaboot ndax di ko sant nag di ko gërëm moo jabaram mag leen ak Yacine Diagne bi nga xam ne rakku jabaram la macha allah bu ñu defee formation 1 heure bu ñu balaa ñuy génn foofu fekk ñoom indi nañu añ togg nañu añ mook jabar ji ak rakku jabar ji indi ñu ak ay canette ak ndox yëpp ñu naan lekk ba suur jël pause bu ñu paree ñu di ko continué waat ba 7 heures lu ñuy pare foofu ñibbi suñu kër yi ñu yëkkati paas jox ñu ku nekk ànd ak ñun ci développement boobu ñu ànd ak ñun mu taxawuñ ci daal di ne ban bëgguma dama leen di expliquer man lu ma bëgg ci nit mooy nit koo xam ne da ngay jàng métier ndax métier boo ko jàngee doo tàllal kenn sa loxo ëllëg man foofu moom wax jooju ma wax daf ma frappé moo gisee nit ñi topp ko xaalis ma ne man de lii kii wax sama docteur bi moom laay topp métier bi dinaa ko jàng ba mokkal ko te dinaa ci liggéey te noonu laa ko jàngale ba mokk ko nag di ci liggéey macha allah. ñaanal daam mii gudd fan bu ànd ak wér ndax moom ci boppam place yi daf ñu ko jox fay ñu dërëm 5000 la ñu laaj nekk pour ornement bi jënd table ak ay orné ko jeex na tàkk laaj ñu dërëm te chaque année da koy def depuis mu commencé foire bii da koy def chaque année day daan femme du Sénégal nañu ñëw inscrire ñu ñëw jaay kon nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant moom maire Fass Seck Fa Demba Sané suñu présidente Dame Sall di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér yàlla yàggal seen taxawaay di ñaanal nag sama morom jigéen yi fi nekk yëpp di daan seen doole liñ fi wussi yàlla jàppale leen ci ba ñoom ñëpp seen bagage yi jeex seen liggéey barkeel yàlla may leen teraanga àddina ak àllaaxira bàyyi leen ak seen njaboot ba seen njaboot di leen yóbbu màkk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam merci maa ngi leen di sant itam di leen gërëm seen taxawaay rafet na seen liggéey rafet na yàlla na yàlla yàggal liggéey bi yàggal taxawaay bi may leen si lu sut seen njokk ngeen toog ba di yóbbu seen waajur yi màkk ci barke Seydina Muhammad ak borom kii bi télé bi. transformation taxu ko metti mais yenn saa yi li koy gën a tax a metti mooy pour nga am produit matière première bi xam nga yenn saa yi doo ko trouver sur place donc da nga obligé génn sa région dem ci beneen région wala dem ci beneen lieu pour mën ko fa am te loolu yëpp xam nga day daal di nekk déplacement day daal di nekk ay dépenses. Il y a aussi le problème du matériel waaw loolu jigéen ñi li leen gën a sonal ci la bokk waa Thiès am na région yoo xam ne tane nañu ndax doté nañ leen ay moyens de transformation mais boo xoolee région de Thiès ndimbal bi ci boppam moo demeewul noonu waaw bu ñu amoon ndimbal doon na gën a oyof ci jigéen ñi doon na gën a baax daal waaye xaw na metti daal waaw ndax manque de moyens équipement yii boo xoolee am na ci yoo xam ne ay produits yoo war a wowal la donc foofu il faut nga am séchoir wala Thiès yëpp nu mu toll amul kii matériel de dépulpeuse amuñu ko Thiès yëpp amul dépulpeuse di tax baa ngi fi dañ ko war a dépulper mangue bi dañ ko war a dépulper ak yeneen mais amuñu ko donc loolu dañuy obligé soit tu travailles avec la main wala ka ngay dem ci yeneen région di ko fa uti loolu lu metti la ci ñun jigéen ñi vraiment metti nañu problème équipement matériel daal nekk na lu doy waar lu metti ci jigéen ñi en plus de ça aussi bu ñu amoon ay boutique aussi doon na baax boutique yoo xam ne yii bu ñu defaree matériel bi kii bi produit ba pare ñu mën ko fa yóbbu di ko fa jaay mu nekk genre boutique yoo xam ne boutique communautaire lay doon
nga xam ne jigéen ñu nekk foofu ñoom ñoo koy bokk ku ci nekk nga indi sa produit néanmoins sax ku ci nekk weer dee ñu partager les charges ak yooyu yëpp doon ay ndimbal la doon daal. lii citron sirop la du huile mais sirop la sirop citron xam nga limon dafa bare Thiès du lii rek la ñuy def ci limon bi de ñun dañuy sécher limon. yooyu yëpp xam nga limon bi bañ mu yàqu rek moo tax ñu koy def boo xoolee lii xam nga lii pamplemousse bu ñu sécher la lii boo ko xoolee tamit même chose la ana citron bi waaw lii mooy citron bi kii baa ngi nii mais lii pour nga def ko il faut nga am séchoir boo amulee séchoir doo mën a liggéey mais amuñu ko il faut lii daal moo ñu manqué vraiment moo tax mais boo xoolee produits yi nekk région boo ci jël am na kii loo xam ne lii ñoom ñoo ko moomal seen bopp daal boo xoolee Thiès mangue yaa ngi fi citron baa ngi fi di yàqu amuñu nuñ koy def te mën nga ko def ay sirop comme nii mën nga ko def jus mën nga ko def wowal mën nga ko def confit ay bari na daal luñ ci mën a def mais vraiment matériel bi daal mooy problème waaw. Thiès Info ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax xam nga kuy def yii itam yéen da ngeen di participer ci vraiment li ñuy jëmale kanam ndax boo defee yii tamit te amoo ku la koy génne sa wax génnul demul fenn tamit du jëriñ dara te yéen di ngeen def ba lii ngeen def nii président mën na cee jot premier ministre mën na cee jot le ministre concerné mën na cee jot ku ne mën na cee jot vraiment mënuñu lu dul di leen gërëm di leen sant vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen sant ngërëm gu amul àpp waaw yéen moom da ngeen di participer ci vraiment doxalinu kii bi Sénégal daal merci beaucoup. man maa ngi tudd Fatou Sora Samb dëkk Thiès cité ouvrière. sama entreprise mi ngi tudd bokk liggéey. dañuy defar lépp loo xam te ne ni ci réew mi lañ koy bayee ñun yooyu la ñuy defar amuñu lenn loo xam te ne ni dañ koy importer lépp loo xam te ne gis nga ko fii ci table ji rek ñoo ko defaral sunu bopp ci sunuy loxo ba pare ci réew mi lañu ko bayee. huile bii ngay gis ne huile kaani la kaani lañ ko defaree. lii moom ñëpp xam nañ ne limon la xam nga limon fii la jóge fii lañ ko defaree. lii uul la xam nga uul moom fii lay saxee ci gàncax gi la bokk lépp loo xam te ne nii rek ñun am nañ ko rek ci sunu gàncax gi la bokk. lii sexew la xam nga sexew moom ñëpp xam nañ ni fii lañ ko ci àll bi lañ koy jëlee. lii bisaab la xam nga bisaab tamit macha allah fii la nekk lañ koy jëlee defar ko ba mu nekk jus 100% naturel amul lenn loo xam ne di day gaañ mën nga ko jëndi nii yóbbu ko sa kër mu am fa 6 mois 1 an du def dara te doo ko dugal ci frigo. lii buy la ak goyave moom tamit noonu tey da ngeen ñu bett ba pare macha allah produit yi fi nekkoon yu bëri jënd nañ ko. waaw foire bi neex na trop ñu ngi sant président Dame macha allah ndax président Dame li mu def du lu ndaw lii mburaake la gis nga lii xam nga lii ku ko gis xam ni fi mu ne nii yombul carotte yombul navet yombul haricot sax moom doo ko gis far te biñ koy defar boobu ay kilo 100 francs lay jar macha allah moo tax daal nit ki lu muy def rek na jiital li nga xamante ne nii mooy ñore ci réewam. xam nga lii tomate la moom tamit ba tomate di yomb lañ ko defar waaw. lii ana sos kaani bi lii kaani la kaani mi ngi jar fi mu ne nii kilo 4000 ñun bañ koy defar mi ngi doon jar kilo 500. lii ñebbe la poudre ñebbe bi dañ ciy defar lépp dañ ciy defar akara dañ ciy defar aussi mayonnaise. dañ ciy def lu neex dañ ko ciy defar dañ ciy defar fataaya dañ ciy defar beñe ci poudre ñebbe bi kon xam nga fii lu fi nekk rek consommé local la si suñu réew mi lañ ko defaree. lii poudre moringa la waaw. ñebbe bi mayonnaise baa ngi nii ñebbe bi mayonnaise biñ ko defaree mayonnaise ba pare mi ngi nii
boo ko dégusté woon léegi nga xam ne mayonnaise su ñebe moo neex. moringa la poudre moringa gis nga xam nga moringa li muy faj yëpp ñu jël ko sebet ko defar ko ba mu baax ñu def ko poudre pour mu nekk poudre moom xam nga li ngay daj yombul. lii café ñebe la ñebe bi ñu def ko ndax def ko mayonnaise lii caféem la wul benn jus wam mi ngi nii bisaab bi dañ ko waloon def ko pëndax moom tamit dafa jeex ak moringa macha allah moringa bi tam dañ koy def jus waa bii moringa la gis nga bii jus bii moringa la dañuy defar gittax bi ñun daal lépp loo xamante ne ni ci réew mi lañ ko defaree foo ñu woo ñu defaral la ko macha allah. ñi ngi sant nag président Dame bu baax duma ko taayee di wax ndax stand yi ngay gis nii du ay foo ay millions la si def woo ñu ñëw leen ngeen jaay te bu leen fay dara xam nga loolu yombul chéri ah kon kay ñu ngi koy sant di ko gërëm nag te di ko wax ni ko nag ñu ngi jaay man na xaw ma ko jaay waaye maa ngi jaay